mbokk yi gatsa mi ngi wéy ci diggante nguurug Sénégal ak Ousmane Sonko yéenekaay bi di Walf Quotidien ne ginnaaw ba nguur gi génnee indi ay layam wax ña ca faatu waa Pastef weddi nañu lépp ci yéenekaay bi di Walf Quotidien wax nañ ni police bi mu demee ba tëlee néew doole lool ci kanamu askan wi nguur gi dafa utiliser ay milice na ko noonu ay nervi ngir ñu mën a jàkkaarloog askan wi ay bakkan rot ci ñu bari am ci ay gaañu-gaañu teg ci ñu gis ay L200 yoo xam ne ca terminus Dakar dem dikk bi ay car yu ngande daan daw ñu gis fa ay L200 yooyu le den wëndeelu ci mim réew di Sénégal ba ay bakkan rot fi am ci ñi am gaañu-gaañu Sonko ne diggante mars 2021 ak juin atum 2022 képp koo xam ne ñàkk nga sa bakkan ci ay manifestation naka noonu ay gaañu-gaañu du kenn ku dul nguurug Sénégal lu jig njaak ñoom ñooy njaak gaay Macky Sall yi lépp ñooma li xew ci réew mi ñuy duutal fi ne ñu toog fa takk rajoy telli du kenn ku dul Macky Sall ak njabootam ñu ne nervi yooyu le ñiy jiiñ ni ñoom ñoo doon yëngal réew mi bokk na ci ñi leen recruté di Pape Malick Ndour di ministre de la jeunesse loolu waa Pastef bu Ousmane Sonko ñoo ñi ñu ko yeggee ci seen mémorandum di way ndare gi ñu bind démb fesal ko ci kanamu taskatu xabaar yi naka noonu kii di Doudou Ka waa Pastef yi jiiñ na leen ni seen loxo dafa takk ci li xewoon ci réew mi bu dee kii di président Macky Sall nag doonoo jàpp ni nguuram gi ak takk derem yi ñoom ñoo tële ba tax ñu jële ay nervi ak ay bandi def ko tu mbóosóor ngir ñu doon duma xale yi di faat seenuk bakkan waa Pastef yi ne loolu leen bëgg yoon def ci liggéeyam ndaxte doxalinu police ak gendarmerie ak ni milice yi nekk seen biir loolu dafa jalgati yoon wi gendarmerie ak police waroon a tënk jëm ci maintien de l'ordre moo tax Sonko ne nay leer Sonko bëggul lëndëm ci yéenekaay bi di 24 heures nee na dina sàkku ci assemblée nationale rawatina député yeew yi ci yéenekaay bi di 24 heures ñu sëgg ca mbir moomi le leeral ko waaye te yóbbu ko ba bitim réew def ab enquête internationale boo xam ne ku maandu moom moo koy amal ca Nations Unies naka noonu Union africaine te bu boobaa dinañ indi ay seede yi leer ngir xamal ne li xew ci réew mi yëpp nguuru Macky Sall gi ñoo nekk ca ginnaaw moo tax jàmbati Ousmane Sonko mu ngi ci yéenekaay bi di l'info ndaxte fasu président Macky Sall wi dafa tàmbali di mamm te nag ab fas bu mammee faaw ñu téye ko ñu ngalab ko wala ñu béméer ko ndaxte lu xew ci réew mi kenn mënatu kaa seetaan gaay yi Sonko yi ne lu toll ci fanweeri doomi aadama ñoom ñoo ñàkk seenuk bakkan ci manifestation yi lu toll ci téeméer ak juróom fukk ak benn fukk ak juróom ya bal la leen dóor ndaxte président Macky Sall ba mu jiitee réew mi ak tey ji fukki at ak benn la waaye boobu ak tey ji mu ngay éliminer ay adversaire am yi ko sonal ci wàlluk politique bu dee ni def na bàkkaar benn bàkkaar la def mooy bëgg mim réew di Sénégal teg ci doon wu jëkk kii di président Macky Sall moo tax ñu tëj ko ci këram ràpp loolu nag waa Pastef fi ne barricade gën def ca kër Ousmane Sonko dina dakk le 25 dindi ji ko la ñuy def ndaxte Ousmane Sonko dafay julli ji tabaski Ziguinchor moom ak njabootam teg ci ay doomam danoo war a ñaani ndéwénal ni ñëpp kon barricade bi na dañ te déggi na jeex ndaxte fanweeri nit ñàkk seen ku bakkan téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar fukk ak juróom am ci ay gaañu-gaañu yoo xam ne bal moo dal ci seen kaw loolu nag ëpp na moo tax Pastef génne ay way ndare indi ay chiffre am ni ko yéenekaay bi di réew mi quotidien waxee Ousmane Sonko nag nguur gi liñ bëgg ci moom bu dee am na du nekk candidat xanaa kay nu ut ab plan B ni ko yéenekaay bi di Walf Quotidien waxee na kan mooy doon plan B wu Pastef bu weesoo waa Yewwi Askan Wi yi déclaré seen candidature ku ci mel ne El Hadji Malick Gakou ak Déthié Fall ak ci biir Pastef ñen ñoo fa mën a wutu Ousmane Sonko loolu moom mooy laaj bi moo tax Walf Quotidien ci xëtamu njëkk tey ji mu defal ñu njàngat ci plan B bu Pastef ñaari kaay yi moom lijjanti nañ seen mbir yéeni kaay bi di l'Observateur ne li jëm ci éligibilité bu Khalifa Sall ak kii di Karim Wade ña ngi koy waxtaanee ca dialogue national bi yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne ci article L28 ca leen sukkandiku ngir mën leen a jàllale ci alinéa 3 ngir mën a dugalaat kii di Khalifa ak Karim CREI yi tamit bëgg nañ kaa yeesal ngir Karim Wade génn ci mbali mi ngir mën a doon candidat mbiri troisième mandat nag mu mel ne deal bi leer na ndaxte nag ca dialogue national ba danoo jàpp ni waa conseil constitutionnel ñoo ñi ko war a lijjanti troisième mandat boobu la nekk Macky bu mu ko jéem loolu la Bougane Gueye Dany wax ci yéene kaay bi di La Tribune nee na Macky bis bu duggee ci mbiri troisième mandat dinañ ko fekk ca palais ba déloger ko comme ni mu ko waxoon ci Abdoulaye Wade Bougane ca diwaanu Ziguinchor la yëkkate yooyu la kàddu teg ci mi ngi sàkku ci réew mi dal waaye teg jàmmuk Ousmane Sonko waaye dal googile mi ngi sàkku ca diwaanu Ziguinchor ci kilifay diine ya fa ne ak kilifay aada yi nee na coow li président Macky Sall bu bëggee jàmm rek jàmm dina am ci mim réew di Sénégal te jàmm jooju mooy Macky ne du fi amee troisième mandat ginnaaw mandat de dépôt bi ñu amoon ñoom génn nañ am liberté provisoire ak contrôle judiciaire yéen kaay yëpp tey jii xëy ci mooy Serigne Saliou Gueye ak kii di Papa Ndiaye may na leen liberté provisoire ñu fas yéene génn tabaski ji seenu kër moo tax journée sans presse gi taskatu xabaar yi waxoon ni ajjuma dinañ ko amal ni rajo ak télé ba ci presse écrite benn di ci génn gars yi kay danaan patt xëy muuma rek taskatu xabaar yi nag ginnaaw nguur gi bàyyi na dara ñoom tamit dinañ bàyyi dara kon ajjuma dañuy xëy liggéey seen liggéey nag rafet na démb ñoom sunu gaynde yi yéene kaay bi di enquête ne Sénégal Brésil démb la woon sunu gaynde yi ñoom ñoo gagné 4-2 noonu la ko yéene kaay bi di laas waxee
na Sénégal doxal nañu démb enquête ne démb kay Sabali Sadio Mané ba ci Habib Diallo ak Ismaïla Sarr démb kay danoo menoon fitt gu mbër sànni rek Aliou Cissé ne loolu lu rëy la Kalidou Koulibaly ne match bi kay du woon match amical waaye match lu woon ngir waajal seen bopp ci coupe d'Afrique bi ñu jëm ak éliminatoire coupe du monde yi yéeni kaay bi di enquête ne li gën a neex ci match yi mooy démb sunu gaynde yi lépp ci fulla ak fayda gu mat sëkk lañ ko defee stade ne démb Sadio Mané dafa suul kii di Vinicius Junior ténor yi nekkoon ci lamb ji jamono yi ay junior lañu yéeni kaay bi di sunu lamb ne mbëri ñoom ñëpp daan na jël bu rëy mooy dugg gi ñu dugg ci politique gi saf si sap wan ginnaaw ndaw ñuy topp politique bi moo tax jamono yi mbëri VIP ci arène bi jaratunul lenn wolof njaay ne ku fàtte la faloon folleeku da lay yomb